أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي منا طلب إخلاص سعين ومراعاة الأدب وما ينزل قلوب والشرائر دون الذي منا يكون ظاهرة ثم الصلاة بسلام يتبع على الذي فينا غدا يشفع من بفضائل الهدى تحلى وعن رذائل الردى تخلى سيدنا كاشف عن الغمة وآله وصحبه الأمة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziara ka balu àq di ñaan kàddu yi fekk leen ci jàmm di leen ziara ci weeru tedd wi ñu nekk di Cheikh Ramadan al Mubarak fas yéene ànd ak waa Sen 24 waxtaanee ñaar fukki fan ci weeru koor moom lépp rëy sax daraja waaye rawet ñaar fukki fan yooyu nga xam ne day mandargaal gisek Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra ca Mbàkke Kajoor nga xam ne ci la yoonu murid itam gane àddina loola nag li ci histoire feeñal doy na ndax xam na ni taalibe bu nuy joxoñ ak taalibeem gu ne daa fekk ñu natt ko ci Cheikh Ibrahima Fall ba muy diine moom nga xam ne ba mu ñëwee Mbàkke Kajoor ci weeru koor woowa 1883 fekkoon na nit ñi jàng xam-xam di ko peeg jàng alxuraan di ko mokkal di ko bind an zahri xaybin waaye nag ku fa doon def tarbiyatu ruhiya amu fa woon te Sëriñ Tuubaa loolu ko indi woon jamono moo tax ba mu ñëwee ànd ak Sëriñ Maxtaar Ture rek Sëriñ Adama Gueye bàyyi ko fa mu bàyyi ko ba agsi Mbàkke Kajoor keroog la ñu dégg mu sàkku ci kër gi loo xam ne jàppoon na ni loola amul ca kër ga muy ilaahiya ndax la ko jiitu Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu daa doon daaray Maamor Anta Sali Ja nit daana jàng alxuraan ba mokkal ko tari ko bind ko su ko jébbalee sëñ bi wax ne lii de rëy na doomi soxna joo xam ne jàng na alxuraan ba mokkal ko an zahri xaybin mën koo bind wan ko ginnaaw te dara du ca mejji loolu de rëy na daraja waaye am na lu ko gën a rëy daraja su ma saaw na wax loolu nag ñi nga xam ne seen xam-xam foofu rek la yemoon seen dënn day rëcc ci ni waaw mu sëñ bi loolu ndax am na lu ko gën a kawe sëñ bi leen waaw ñu ni ko loolu mu doon mu ni leen fexe ba lawhil mahfuz bu xalima gay daw di def ijraarul xadar nga dégg kiic ki jami def ñëpp xoolante ni ko moo Mbàkke loolu ni di def ba man koo am mun leen jaar yoonu tarbiya su nekk moo Mbàkke luy tarbiya sëñ bi yem ak ñoom foofu rek ndax booba tarbiya mooy ngeen jébbal ma seen bopp dàkk seenuk tànnu bañ a diingat tarkul i'tiraat ba sifaatu saarixil murid di jeex doon ñu ko woon xam ñoom ndax booba ñoom ay mudarrisiin lañu ay jàngkat lañu kon booba la nit ñi xamoon nag mooy jàng la na xamoon waaye xamuñu woon yoonu tarbiya moo tax bi Cheikh Ibrahima Fall ba muy diina ñëwee ca daara ja nu gis mu nuyoo sëñ bi noo xam ni mii nuyu woon ku koy nuyoo sëñ bi gis itam muy waxanteeg sëñ bi loo xam ni ci sàkkuteef gisuñu woon kenn ku ko fay sàkku si ndax ñu doon ñëw ñëpp xam-xam la ñuy sàkku Cheikh Ibrahima nag tàmbali ci def Sëriñ Tuubaa muy njiit loo xam ne jamono daa war a topp ci ginnaawam te déglu ko te itam lii nuy sàkku si ci moom di xam-xam ndekete ñi ko mën a jàng ñi ko mën a jàngale bari na fi ñu ko mën a amee bari na waaye ilaahiya ji nag moom yàllaay tànn saa su nekk li kulli qawmin haadin tànn ay nit ñoo xam ne ñooy jiitu tax mu tànnoon Sëriñ Tuubaa nag indi ko ci mujjul jamono ngir bëgg àddina gindikoo ci moom moo tax ban gisee Cheikh Ibra nuyu ko wax fa sàkkuteef la sëñ bi ni ko utal li fi ñëpp di ut waaw boobu nit ñi xam-xam la ñuy ut Cheikh Ibra nag saxalaat la ma waxoon ni ko génnuma sama kër mukk ñëw fi lu dul dama bëgg sëriñ boo xam ne àgg na ci yàlla te mën a àggale loolu laa fi wër si bi ko Sëriñ Tuubaa nattoo nag ba xam ni yitte ji mi ko yëkkati dëgg la ndax wax na ko ni ko sëriñ bu mel nii ma lay wax nii su doon fekkuma ko ci kaw suuf te fekk fi bàmmeelam danaa mën a liggéeyal suñu borom ak wekk bàmmeel booba ak def fa nusuk jaamoo fa yàlla ba am fa la ma bëgg pas-pas boobu nga wax sama sang bii ma fas yéenee liggéeyal itam moo nekk ci man mooy su ma fekkul woon benn jeexitalam loolu xam ne rek asamaan si daana ko tiim ak jant beeg weer wi danaa am ci moom itam ngërëmam kon nag tàllalal loxoom Cheikh Ibra jaayanteeg Sëriñ Tuubaa ci loolu mooy bu dee ci yoonu tarbiya moom Cheikh Ibra jaayante ca mën naa am itam baat boobu moom yàlla laa fi uti moom ci Sëriñ Tuubaa moom kenn njëkk koo wax Cheikh Ibra baat la boo xam ne moom nee na loolu la wax sëñ bi mu tàmbali nag ci sarti tarbiya yëpp matal ko matal sartib sëriñ te loolu bokk na ca xaddul iradati ni Sëriñ Tuubaa waxee ay dëgg-dëgg ak murid daane xaddul iradati bi xawli saada
tarkul muridi ma alayhi aada summa rujuihi ila al mu'tadi qabla wusulihi kal irtidaa'i dëgg-dëgg iraada mooy murid bi mooy li ñuy tuddee ak murid dëgg-dëggam mooy buñ ko doon natt mooy murid bi def tajarut rafleel àddina soobu yoonu sunu boroom te dàkku ak tànnam gazé yoonu mel noonu su delloo ginnaaw ca engagement booba te àggul moo ko murtaat ñooyam waaw Cheikh Ibra xam na loolu lépp nag engagé ci yoonu murid nag loolu nag ñaar fukki fan la xëy na gise gi dana jiitu loolu waaye boog nangul gi ko sëñ bi doon nangul ak mu bàyyaa ga muy jaayante ga la sëñ Musaa Ka di wax ni déglul ma wax la bis ba ndax mu wóor ñaar fukki fan ci weeru koor bisub dibéer la mbir ma wóor Cheikh Ibra moo rëyi pexe nam tàmbalee itam ci kër sëñ bi mooy melaw ak taalibe ni ko sëñ bi waxee ci nax ju xadal xaaj ni isa saadal maqduru aw saaxakal muna ala yaddi seexin fil aqiqatu baarixu faxum fi hawaahu wa tabi li muraadihi wadaa kulla ma min xablu kunta tusaaniu Cheikh Ibra ci loolu la tàmbalee ba muy ñëw nag fekkoon naa sax mu sori lool ci téere yi doon ko fenktal yàlla itam xamal ko mbóot mu tolloog ki war a xet li jamono mu ngi Mbàkke Kajoor naxu gi wet gam fa nekkee itam xam na ko bi mu ñëwee itam fekk na sëñ bi ci biir waaye teewul ba mu ñëwee rek xam na ni kii la ba mu ñëwee xam na ni kii la kon ba muy ñëw kon dafa ñëwoon ngir jàngal ñu rek waaye booba sunu borom xamal na ko kumpa yi ndax kamu jëmale woon ay jëfam ci moom bi jamono doxaatee téeméeri at la nga xam ne ndekete mooy bàyyi Serigne Saliou moo demoon géej mooy baaru Cheikh Ahmad Fadel mooy bàyyi Cheikh Ahmad Basir laataa nit ñi yeewu ca loola ba Cheikh Ibra di jublu sëñ bi ci sàkku ci moom ilaahiya ci doxal ci moom ni tuddee al irada ak dëggu gi mu ko doxee nga xam ne bi Sëñ Tuubaa bindee sifaatu saadixil murid bi ixtisaar benn ko xoolee dañuy wax ne kon mooy Cheikh Ibra benn boo ca jël ci yooyu mooy sidqul mahabba imtisaalu awamir ak ijtinaabul manaahi ak tarkul i'tiraad ak talabul ixtiyaar mooy dàkk sa tànnu bàyyi koog sëñ bi Cheikh Ibra léppam noonu la ko def ba ci tuuri njabootam ak feeñu njabootam am na ci njabootam yi koo xam ne sëñ Mbàkke Faal lañ koy wax bi mu feeñee jamono fekk na Sëñ Tuubaa gànnaar ba noppi ni ko gan feeñ na ci kër gi boo demee nee leen bu ngeen àggee itam na joxe waala aw turam ba mu ñëwee sëñ bi nii leen nañ ko tuddee Mamor Jaara borom saam mu tuddee ko sëñ Mbàkke Faal mooy way juri sëñ Basiir Faal alxuraan mi fi bawoo ñaan sunu borom xaare ko àjjana waaye yéen ñi gën a féete Cees moom mooy way juri itam sëñ Musaa Faal mi nga xam ne koo joxoon magam ju baax ja Sërif Asan Faal loola la muy tekki rek mooy wane bàyyeegum bàyyee woon léppam ak sëñ bi ndax tànn sa turu doom moom kon ne xam na ne aada la woon waaye nag sëñ bi waxoon ni suma rujuihi ilal mu'tadi qabla wusulihi kal irtidaa'i bu dee sidqul mahabba nag bëgg na sëñ bi bëgg gu tolloog sëñ bi mosu koo jox lenn ndigal lu dul loola ndigal mat na lu mu gën a tànnee fu la itam ci këram saa su masaana jug di ko jébbal sëñ bi day mel ne day miraasu lépp luy milkam luy moomeelam dana ko jox Sëñ Tuubaa booba nag la mu bëggoon mooy sunu borom saa su ne bu jamono lëjee dana yebal kilifa ak lislaam goo xam ne day jiitu ci kanamu jullit ñi ñu jaayanteeg moom di ko jox seeni alal di ko liggéeyal liggéey boobu mu koy delloowaat ci lislaam ba tax tey yoonu murit mën a réaliser lii mu réaliser ci wàllu xam-xam ci wàllu ay bërëb yi jaamukaay yàlla ay manasik waaye ci wàllu ay réalisation yoo xam ni dëkkub lislaam mënu koo ñàkk ci ay daaraak ci ay école ak université ak lépp woo yoon nag sunu borom junjoon na ko jullit ñi bu yàgg ci alquran inna wax ni man jënde naa àjjana seen bakkan yi ak seen alal yi inna allaha astara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqaatiluuna fi sabilillahi fa yaqtaluuna wa yuqtaluuna waadan alayhim haqqan fi tawrati wal injil wal quran wa man awfa bi aadi min allahi fastabsiru bi baa'ikum lasi baaya'tum bi wa zalika wal fawzul azim ndekete fawzul azim li koy maye mooy jaayante ci sa alal ak sa deret loola nag Cheikh Ibrahima Fall baabu muy diina da ci doon modèle weeru koor itam loola la Cheikh Ibra jàngale mel na itam yoon woowu mu xotti woon nag moo ne murid yëpp ci la ñuy jaal rëyaayu gise googu naka tax saa su weeru koor teroo ba am ñaar fukki fan nga gis nag nuy fàttaliku waat googu nga xam ne li ñuy tuddee taskira dafa am solo sunu borom da koy bàyyilu xeer waskur fil kitaab yi ci alquran bari na ak wa zakiri ak fa zakir looloo waral ñaar fukki fan yi koor gi nu koy fàttalikoo nii waaye ndam daa tombe itam Sëñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu
joxoon ko ndigal moom Cheikh Ibra ndigalal teraa ngay weeru koor Cheikh Ibra di ci def itaamu taam ndax ku yàlla mën a gan la waaye alalam ci lislaam rek la jëm nag suñ doon seet koo xam ni bu doon islam kenn ku ne day delloo li nga ci jëf kon bu nu delloo Cheikh Ibra doo am ko mu tolloo leel ndax lu mas a am lislaam lay jox loola waral Sëriñ Tuubaa joxoon ko teraangay weeru koor muy toggal Sëriñ Tuubaa ay ndogu yu ak njabootuk sëriñ bi ak daara yi loolu yi nag ngeen gis muy wéy ba ci ak njabootam ba ak si tey jii maanaam ay doomi boppam ba ak si tey jii ci ay sëtam Sëriñ Amdi Fall mu Sëriñ Moodu Menda di ko taxawu nii mu ko taxawoo ànd ko mboolem ay rakam nag nga xam ni ñoom ñëpp dar nañ ko kenn ku ne féete ci wet waaye liggéey bi benn rek la mooy taxawu liggéey bi nga xam ne moom la fi Sëriñ Tuubaa bàyyi woon ci biir weeru koor muy itaamu taam di loo xam ne sunu borom da cee soññee ci alxuraan ndax ngëneel lu rëy li ci nekk. am na koo xam ne dafa mas a wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal ma loo xam ni su ma ko defee mu yombalal sama àjjana yonent bi ni ko na nga dëgëral sa ngëm te bul bokkaale ak yàlla mu koy yàq te ngay jébbale am nuyoo di def ifshaa'u salaam tey def itaamu taam muy leele aw ñam tey julli guddi bu nit ñi nelawee nga xam ne kon yam ko digal xam na ni la ci jiitu muy ngëm gu dëgër su yonent bi sallallahu alayhi wasallam boolee Coran ak itaamu taam loolu day wane rëyaayu joxe aw ñam tax njabootu Cheikh Ibra ci xidma gi nga xam ne Cheikh Ibra jël concept bi maanaam xidma day mel ne boo day jàng baat bi ñëwul ci alxuraan waaye nag alxuraan da koo teqale dafa boole ay jëf yu bare bare yoo xam ne soo ko boolee loolaay xidma waaye mel na ne ci coobare suñu borom da ko nëbboon ba mujjug jamono Serigne Fall ñëw jël ko moom def ko mu nekk aw jaarinam digganteem ak boromam dañuy wax ne al ibadatu wal xidma al ibadatu mënees na koo mandargaale li ñuy tuddee faraidul muayyana di julli woor nat azaka waaye dañuy wax ne kenn mënu koo defaaleel kenn lu partiel la daanaka ko koy def ci moom rek lay yem xidma nag yaatoo ma tax tey jii boo ne woon cëpp Tuubaa fekk tey koo xam ne Cheikh Ibra leel na ko wala ay kër yoo xam ni bi nu wooree ba ngoon jot itam leel na leen aw ñam tag xamu leen te mosu leen a gis itam loola yëpp nag li mu koy bu ko dee indi kër Sëriñ Tuubaa day dëggal jaayante gam jaayante woon ak moom démb rek ci ni dana ko jox léppam ci lu dul muy nanguwaat dara fexe ba yan bi ni yoonoon sëñ bi ngir lislaam ji mel ni mu war a mel fii Sénégal ay mbooloo gindikoo ci aw góor aw jigéen aw mag ak ay ndaw loola ba mu jaayantee ba léegi moom Cheikh Ibra ca la nekk ba mu fi bàyyi ko itam ci la njabootam nekk loolu nag moo tax bu dee luy waay jëf rek man amila salihan fa li nafsihi ak fa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wa saturduuna ila alimil ghaybi wa shahada fa yunabbi'ukum ma kuntum ta'malun kon loola njabootu Cheikh Ibra lañ nekk dana nekk lu dal xel ndax wa wajadu ma hamilu hadiran taxawaay boobu nag a tax ngeen gis saa su weeru koor accès yamatul sax léegi ci ñii nga xam ne sii rek ci ñoom lañ ko miine woon nag xamee leen ko waaye xam nga jëf ju rafet jëf ju tànneefu dafa neex a roy moo tax léegi xaadir yeeg laayeen yeeg ñëpp ñu ngi def marmite des cœurs yamuñu ca sax waaye ñu ngi togg ay ndogu ci bopp ko ñi di kar nit ñi di leen ko jox loolu mooy liggéeyal yàlla wala jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi concept boobu la Cheikh Ibra indi kon nag looloo waral saa su weeru ko teroo rek nga gis ki fi nekkal Cheikh Ibra jubu liggéey boobu. Sëriñ Tuubaa dafa bindoon ni xayru siyaamu ramadana bi orif wal baxru anni min fuyudihi garif mais dafa wax ni gën gi wóoru weeru koor ci moom lañ ko xam te sunu borom defal na ko lépp ci weeru koor. alhamdulillahi almujibi sil xadar man xasana fadan bi leylati xadar su dee suñu borom nëbbu na ci biir weeru koor guddi goo xam ne xayrun min alfi sahrin Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu suñu borom defal na ko ci tawféex ba mu wax ni da cee am jagle bu dee ci ahlu badrin itam ginnaaw ba nu rombee kenn la ñu gisaat ni shahida lillahu bi anni waxidu min ahli badrin maanaxaani jaaxidu nee na suñu borom may na ko daraja yi mu bokk ci waa Badar su dee ci alxuraan nag li ko ci yàlla may ci weeru koor
lan gis ci biir daaray boppam la daan binduloo kaamil bi muy waqafe ci weeru koor te jukki bi mu waqafe tey du ko waqafewaat suba te kaamil bu bees lay doon mbindum loxo moo xam ne dañ ciy noppi léegi ñëw jox ko nu ne bindee na ko. am na ci ñoo xam si day wax ni da ngeen ma bindal kaamil boole fukk ñu bind ko ci fukki fan yi njëkk yi, ñeneen bind ci fukki fan yi ci digg bi, ñeneen bind ci fukki fan yi mujj yi. léeg-léeg itam mu boole ñeent ñu séddoo ko. léeg-léeg itam kenn ku ne bind fukki isib ak juróom. léeg-léeg itam mu boole ko ñetti nit, kenn ki tàmbale alif lam mim ba innama sabilu wala tujaadilu ñu bind ko jox ko. léeg-léeg itam mu binduloo kenn dong. te loolu yëpp saa su weeru koor masaana ñëw sëñ bi yokk ko. yokk itam ak tabam lépp lu waay di sàkku ci Sëñ Tuubaa dana gën a yombee nga sàkk ko ci weeru koor dëgmalee wala bu weeru koor dikkee. ndax da daan joxe ci lu kenn mënta nat, waaye weeru koor moom ak bëbb la daan joxe moom sëñ bi. ku sàkk mu jox la, te ku mu jox itam soññaale ni la baa sunu gan gi ngay waajal. gan googu nag fonk gi mu ko fonk tax mu woo Cheikh Ibra moom ci ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci aw baraxlu wax xamal ne ko damay siinu gan goo xam ne teraangay ngan ga yow laa ko séddee. loolu nag moo tax Cheikh Ibra xëy na gisee gi Sëñ Tuubaa ci weeru koor la, waaye da ci am beneen xaas nga xam si fadlul ixtisaas yi la, mooy Sëñ Tuubaa di ko cee sant liggéey boo xam ne ay at a ngi nii yoo xam ne alal ju bare koy def ak yitte ju kawe ak dogu ak takku muy itaamu taam, te ba mu ko tàmbalee ba léegi kanam la jëm. musta wàññi ko benn yoon, day yokk. te ko fi Cheikh Ibra def na ko ci nekk boppam bi mu fi jógee ak njabootam def ko ba tey sëddi di ko def, mujj nag àddina yëpp di ko ci roy. kon Cheikh Ibra modèle la woon ci ab taalibe nan la war a mel. moom Cheikh Mamadou Fadel dafa wax ne képp koo xam ni da ngeen a gis muy woote woo ak taalibe ngeen àgg càmbar ko gis ko muy doxee nu wóotee ak ni Cheikh Ibra daan doxalee, ne leen la muy wax ci làmmiñ wi la yam waaye dëgguwul ci biir xolam. mel na ni Cheikh Ibra nattukaay bi ni ko yàlla bindeeg ni mu ko kaweelee nag ak cër bi mu ko defar ci biir lislaam nga xam ne am na ay weddikat yoo xam sax mënuñoo nangu loolu, mënuñoo nangu ne yàlla mën na lii. ñooñu moom dañoo daal di utal suñu borom aj, mooy utal ko ak lot. waaye loolu yëpp nag suñu borom baaxoo na koo def, mooy feeñu nit jëfal ko lu tax ña nga xam ne mënuñu koo dab ca loolu yëpp loolu da nga leen ëlëm gu tolloog mën nañoo weddi nii lu mel noonu mënta am. waaye jaar na suñu borom jaar gu tolloog amul kenn koo xam ni ñeme na koo wax ni ko maa la ëpp la lu ma jëf ci lislaam, wala kenn ku ko wax ni ko maa ngi seenu fay gu ëpp sak fay. ndax ci nekkuk sëñ bi fekk na ko njaare moom Cheikh Ibra di ko laaj ni ko sëñ bi am naa lu ma doon laaj, sëñ bi am naa lu ma doon laaj, fekk sëñ bi am na ko may waxal. sëñ bi noppee ci koonu ni ko Ibrahima Fall loo doon wax léegi. sëñ bi ni ko Cheikh Ibra ni ko Mbàkke dama doon laaj ndax dese naa fi dara. sëñ bi ni ko Ibrahima Fall la ma waxante woon ak yow démb ca Mbàkke Kajoor ba léegi ci laa nekk, mooy fay gi ëllëg la. Cheikh Ibra ni alhamdulilah, donc dama yaakaar noonu li ma fa amee lépp dañ koo mujj notti, ndax li koy wër ci xéewal su doon kuy am di denc la kon faaw mu jënd waa àddina. ndax sunu borom def na ci moom teraanga ju yaatoo noo xam ni mbooleem luy alali àddina, mbooleem luy teraangay àddina sunu borom teg na ko ci loxoom. waaye loolu lépp nag muy alal di ak njaboot di ak jur di suuf di lépp delloowaat na ko lislaam. kon loolu la sunu borom ñëwoon dina ko jàngal ñun julli ñi ci mujjug jamono ban mën a xam ni gëm du waxi kese. te itam xidma ak naafeq mënta làqatu ci digg bi jëme ko ci yoonu yàlla ak nifaax di ko yàq wala ngistal di ko yàq wala yooyu. ak taalibe moom bokk ci, ndax ak taalibe ci loolu lay njëkk a mucc moom. mooy day simmi mbubum li àddina mën a xiisee nit yëpp di daraja ak prestige ak siiw ak yooyu yëpp da koy futti teg ne def tajarut, mooy rafle ba mel ne buggul dara ci àddina fekk dafa bëgg dara. ndax al dunya daarul mamar wal axiratu hiya daarul maqar. àddina du saxuwaay, day jàll rek. moo tax lu fi waay am war na koo jëndee ngërëmal sunu borom ëllëg. ndax ñi yàlla gën a woomale te defuñu ko ci sunu borom suñ demee ba toll ci sukuraat dinañ wax sunu borom lawlaa aqatani ila ajalin qaribin fa asadaq wa akun minas. boo ma mayoon tuuti rek ma jéem a jël li ma yor saraxe ko ngir bokk ci nit ñu baax ñi. Cheikh Fall bu dee infaq fi sabilillah modèle la ci. soo ko doon natt ca ñi jiitu da ngay wax ni te taxawaay boobu nga xam ne Abdourahman ibnu Awf amoon na ko ba yónni sa alayhi salaam bi Sayyiduna Aysa wax na ko ni ko su suñu borom dogaloon nga jiituñu ana ko na fi bàyyeel. yonent bi ne daan leen fi bàyyee koo xam ni ku mën a sàmm wóolëre la te ku yéene alalam yoonu yàlla la.
te Abdurahmaan ibnu Awf lay wax ndax bi fi yonent sallallahu alayhi wasallam bàyyi ko moo taxaw ci njaboot gi fi yonent bi bàyyi woon muy soxna yaag doom yaag sët ya ak kibaaru saxaaba yu mag yi daanaka xaw leen a dogal salaire ci wërsëg bi ko yàlla defaloon. Seydina Usmaan itam gis ngeen jaysul usra lam defoon ci alal ba yonent bi baata nabi ila fajrin yarumu lahu ridan min allahi sa tabdir kubbaaru la tax mu am ngëneel lu rëy loolu Sëñ Tuubaa di junj ci raaya mooy joxe gu mu joxe woon alal ci xare Tabuk muy jaysul usra moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam defal ko loolu mu ko defaloon. ba wax na ni bis na tey ba Ousmane defee loolu ni Ousmane bis na tey mënatu la jëf lu ko lor kon nag bu dee Cheikh Ibrahima moom mbër la ci jëf raw ñëpp ci joxe ci yoonu yàlla itam mbooleem moo tax sunu borom fayee ko mbooleem cër yi mu ko fayee. ba bu bisu ñaar fukki fan bii nag delsee pas-pas yi daggi ko waat ci taalibe bu nekk nag jéem a xool la nga gënoon nuróoleeg Cheikh Ibrahima ndax si Moussa Mbar si Moussa Fall moom si Mourou Aminta Fall day wax ni Sëñ Saliou Mbacke daf leen a waxoon ni kenn ku ne lim gënee moromam mooy lim ko gën a nuróo Cheikh Ibrahima ak taalibe kon nag ñoo ngi ciy soññi jullit ñëpp weeru jëf la nag di weeru taqarrub di weeru góob ngëneel di weeru yërmande ci door gi di weeru njéggal ci digg bi di weeru itqi mina naar te moo ne sawara moomu nga xam ne sunu borom mbubbuk goreel nit ñi ci sawara lay sol ci fukki fan yi mujj yi nga xam ne mooy tàmbalee ci ñaar fukki yi rek jëm fanweer lu rëy daraja la ndax sawara képp ku ni woon duggal àjjana at mu nekk ñu for benn fepp suuf su fepp suuf yi jeexee nga dem sawara sax du tax sa xel daal ndax yàgg fepp suuf yi na ma sa jeex nga dem sawara waaye kun ni nag defal nañ la te etq faw goreel la ci doo fa dem mukk xam nga ni kon defal nañ la lu kawe daraja defal nañ la itam lu rëy ngëneel loola itam sax taxut nu yam ci loolu waaye yërmande ji gën mën a góobe ci fukki fan yi ak li ñuy tuddee maghfira di njéggal mooy faruk bàkkaar ci fukki yi ci digg bi kon nag ñoo ngi soññi ñëpp ci jëf ji rawat na nag bisu màgg yi nga xam ne bisu fàttaliku la bisu daggi ko waat ci pas-pas bisu yokk ak takku ak dogu ci liggéey bu lislaam bi nga xam ni moom la Sëñ Tuubaa jiite bàyyi ko ak Cheikh Ahmadou Mountakha mboolem kër yi nga xam si yëpp ñoo àndoon ak moom ci cosaan àndaat ceeg man waxtaan wi nag àndoon ko ak waa chaîne 24 mooy ndongali Moustapha Guèye Thiès Loyenne di sant ñi nga xam si ñooy topp chaîne bi di sant itam almaami ak mboolem groupe technique bi mu ko àndal ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci wet yëpp di jàpp ci liggéey bi sunu borom dolli seen tawfeex ak seen xéewal kon lii la ñu indi loon ci waxtaan wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.